keroog bi Rasulullaay nii cëpp gane àddina la yàlla ne rien ne sera comme avant ne la woon jeex na leerug Muhammad a am. bismillahi rahmani rahim hadihi alxasidatu mimiyatu dawwanaha alcheikhu aljalilu alcheikhu xaadim Lo Gaydel mu'linan fiha ahamiyata almawlidi ma jug tabaak rabbana moom mi ñu indi àddina yabal ci nun seydana mi gën gi doomi Haashimi maroy fi Xaadimu Rasuul ci tagg jawrinam Rasuul bam xëy ko jox mbootum wusul jébbal ko yit luy rammu mi ma soññu tey te soññe waat ñu sax ci jaamu farlu waat ci roy Yonent ba julli waat salli alayhi sallimi ndax moo digal gi àddunaan ki Yàlla wàcce alxuraan mu netti fi kulli zaman salli alayhi sallimi màggal guddib nganem gi laay soññ guddi mbokk ki waay ñu jëf ci ngir nabe di waay salli alayhi sallimi maa tànk naan ci kaasi leer yuy Mustafa sa xol di buur may woote ndax fépp ngi leer ci mbooti gën gi Haashimi ki Yàlla kañ ci ay jikkoom jiital ko tey julli ci moom wax nu ni nan julli ci moom salli alayhi sallimi moo tax ma soññu man Xaadim tey soññu gaa yu bokku ndam akub feneen ñu sax ci jéem julli ci gën gi Haashimi julli ci moom du rekki wax jëf ci mbiram mooy ji mu sax kon farlu leen ñu bokku fëx jàpp ci gën gi Haashimi nan jëf ci mawlidin nabi mooy mbekki laahu ni rabbu imaamuna di sang bi salli alayhi sallimi ku jug ba def ci moom dërëm bur Yàlla sotti lay ngërëm tabbal la yiti am ramam salli alayhi sallimi ku jug ba def ci moom dërëm bur Yàlla sotti lay ngërëm tabbal la yiti am ramam salli alayhi sallimi ku toggu ñam ngir mawlidam jébbal ko ñi di aw ñooñam bur Yàlla dolli ay ndamam ngir gën gi doomi Haashimi leeram la Yàlla bur njëkkal mu jiitu ñëpp kon xamal ni mooy ki jiitu ca azal salli alayhi sallimi Allahu moo julli ci moom malaaka yépp def ni moom bur Yàlla neenu def ni moom ci kii di Baay Qaasimi sakkal ci ko moo denc yow jëf ci guddeem gi feesi yiw góor ak jigéen mag baate ndaw
jëf leen ci sibtu Haashimi lu jëf ji rëy rëy bul ko naw xéewal yaa muy ñodde ko raw day dotti fay gu mel ni taw cey gën gi doomi Haashimi moo raw yoonen ya jiitu woon di seen imaam te jiite woon guddig rañaan gali xewoon xus nañ ci baay Haashimi fasoona ma julli ci moom màggal guddeem gi feesi koom ci bernde ak leeral melom ndax ñu di gën gi muslimi moo mat ci jikko ak melo moo rang mbër ya ay melo yu defi naw moo am solo nan julli wax wa sallimi ci moom taasax ci sépp saa bu dégg bëccëg fajar kaasa buñ tàyyi nan ni hakaza moo war ci sibtu Haashimi li wax ji mooy na ñépp jóg màggal guddeem gi ndax ñu jaak ku jëf ci moom dolli ku saak nan sax ci sallek sallimi xam naa ni tàggu Mustafa moo gën di witar ak Safa taraw ku daw Marwa ak Safa nan wayta dooni muslimi naaxat mu way we gëstu waat ñaan Yàlla may nu xel mu naat defal nu maat tañ bañ di tiit taway ci baay Haashimi salla wa sallam ala xayri rasuli Mustafa ta ñaan ci Yàlla mi xaala mi fent gën gi Haashimi salla wa sallam ala xayri rasuli Mustafa ta ñaan ci Yàlla mi xaala mi fent gën gi Haashimi barke borom